nit ku baax dafay wax lu rafet. Nit ku baax day yéene moroomam la mu yéene boppam. Nit ku baax buñ la waxee ci sa moroomam jullit bu baax gëm ko te sagoo ko te ñaanal ko mu sax. buñ la waxee ci sa moroomam jullit lu safaan bu gëm ci lu dul dangaa am yaqin maanaam dangaa am ay preuve yu leer te boo ko amee it bu ko fësal nanga ko nëbbal te ñaanal ko yàlla mu doon loo xamante ne bii luy dañ la set la. ndax it mbalaanum sutura mi yàlla sànge doomu aadama yi rëy na te diis na te bu jékki-jékki woon muri ko dana bëri mu jaaxle dana bëri mu toog kon nañuy suturaalante tey jàppalante tey waxante lu baax tey muñalante. lan moo gën a ñaaw yàq sa mbokk ku yàq sa bopp nga yàq. lan moo gën a ñaaw yàq sa mbokkum jullit wala sa mbokkum deret wala sax sa mbokkum doomu aadama. jàmm ak ni mu neexee ak bis yi ni mu xatee ak temps ni mu manqué yow nga ne man sama temps dama koy jël ngir diw mii daal xaw ma yee ay ayibam xaw ma wax nit ñi li tax baaxul te moo ne yow suñ borom ma ngi lay nëbbal ayib yoo xamante ne bii boo demee fukk na ko wala ñaar fukk na ko. nañu bàyyi xel ne àdduna bi jeex na ba noppi waaye nag janook suñ borom ak tëddaayu bàmmeel moom warul xalaat loo def defal ka yàlla suñ borom yëkkati doomu aadama mënu ko wàcce lu yàlla dogal ci doomu aadama amul kuy dund koo xam ne mën nga ci dara kon nag nañ yéenante jàmm te suturaalante. ñu bàyyi xel ne doomu aadama bi say jëf ak say wax sa bopp képp nga ko def ndax suñ borom def ne man amila saalihan fali nafsihi lu waaye def ci lu baax boppam la ko defal waaye nag fa man yaxmal misxala zaratin xayran yaraw wa man yaxmal misxala zaratin charran yaraw. lu waaye def ci lu baax lu toll ni tarfatal ay nit dina ko gis waaye lu waaye def ci lu safaan lu toll ni tarfatal ay nit dina ko gis kon lépp loo def sa bopp loo waxal nit ci lu baax sa bopp loo waxal nit ci safaan sa bopp lépp loo def ci lu baax wala ci safaan ci sa bopp yi lay këpp. kon nag yaay xool paanu yiw wala paanu mbalit boo ci këpp sa bopp ñu bàyyi xel ndigle suñu borom yi te jëfe ndigle Sëriñ Tuubaa yi. wa aaxiru da'waanaa ani alhamdulilah wa salaamu aleykum wa rahmatullah.